Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yen mbokki yen xarit yi yen andi jàmm yi yen fans troupe culturel islamique Anwaroul Khouloub ñoy ñëwaat fi di len yëgal ben xew-xew bu doy war lu yéeme moy album bu bees tàq album bi nak ñu ko tuddé yobalou ndaw ñi mu nekk lu am solo album bi nak 6 titres la di nga fekk ci biir album bi Anwaroul Khouloub dang ci fekk joy na joy dang ci fekk suñu réew mi Sénégal dang ci fekk Qur'an yow Qur'an waaye dang ci fekk corona waaye tamit ding ci fekk dugal ruq mën a kan kon 6 titres yaa ngoog mu nekk lu am solo lu neex lool album bi nag 5000 képp lañ koy jaayee ñu ko def ci ay clé 2 giga plus 6 sons yu doy waar yu bëri ay njàngat kon gars yi préparé leen ko képp ku ci bëgg boo wootee ci numéro yi mooy 78 224 70 64 wala nga def 76 722 90 60 képp ku ci woote incha allah di nga mën a am sa clé 2 giga bu doy waar ànd ak 6 sons gars yi mi ngi noonu c'est disponible macha allah kon sama gars yi ba beneen yoon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.